mbokk yi xale yaa ngi noonu ci diggi géew bi combat bi dox ci diggante fi sa sam-sam ak petit lo xale sam-sam bi la ñu jàkkaarlool petit lo moo nu woon ginnaaw petit lo bi mu fi mujj diggante mag soq bu ndaw la fi sa sam-sam bi mu fi mujj diggante mag kayta kara la petit lo moo ñu woon ginnaaw fi sa sam-sam la ñu jàkkaarlool petit lo nee na ma ci li ma jógee moo tax xale yi ku fi jaaree bëgg maa yeb waaye dinaa lu ma ne du ma seen moom waaye fi sa sam-sam nee na bu ñëwee day tëdd xeex nanu petit lo fi sa sam-sam petit lo tuuse na fi sa sam-sam daan na jël ko fi sa petit lo daan na ko da koy daan tawam naag moom mu ngi koy daan da koy daan petit lo daan na fi sa sam-sam doole la ko jaay petit lo daan na fi sa sam-sam petit lo laay la laa nee na fa tuuti petit lo daan na fi sa sam-sam ma ngay daw ci papa saw la jëm ma ngay daw laay lay la laa si te jaax na ci tàng si tey papa saw yi yëkkati na ko petit lo ngay daw kay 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 père nuyu naa waaw fay naa la félicitation la waaw waaw amoo dama merci beaucoup merci merci ñu gis petit lo combat bi naka la ko bëggee tey ñu bàyyi doon wax naan ëppal moo koy yàqal moom sax dem na ba xam ne ñàkkatee bi ñàkkatee moo tax mu yàq làmb ci mu yàqal boppam tey naka naka ngeen ko yebee waaw comme loolu la ñuy wax ci moom toujours combat bu koy ñàkk même buy bëree mba par sax yàkkam ne moo tax ñu daan mais dañu di liggéey ci loolu te ku ko gis aussi ku mën a wax ak moom ci loolu la koy wax teeyal yow boo teyee kenn mun laa daan aussi combat bi rawatina ci ndax fi mu jógee moo tax aussi ñu liggéeyloo ko ci loolu mu teey dal xam nañ ne moom bu dalee rek amul ko mënu dal mais ñu ci gisoon ni fi sa sam-sam da ko ëppoon taille ëpp ko poids ñëpp ne est ce que fi sa sam-sam ëpp ko doon waaw xam nga comme niñ koy waxee toujours rek volume ak doole du benn ñoom ñëpp dañoo booko ne moom moo poids bi doole ndax volume bi mu am quoi mais gis nga doole feeñu fi xam nga boo seetee da nga naa amee da ko doole waaw lan moo ko mën a may xale yi nekk ci kanamu mu mën a jëflante ak ñoom ak comme ni mu jëflante combat bee passe ak combat bi waaw respecté lu muy def rek te dégg conseil li ñu koy wax xam nga xale la aussi quoi ba tey ñi muy bëreel yëpp ñoo ko mag ku ko rejeune bi toujours day ñëw nii nii sax gis nga combat bi ni mu gaawee moom xamul lu yaañ matul 30 secondes wala bu ko matee ci la yem ku ko rejeune ba tey dafa nekk ci moom mais au fur et à mesure ñuy dem dina dañ incha allah kontaan naa merci beaucoup maa la gën a kontaan.